Le point focal.net, l'info qui vous rassemble. Ben andil aljuma mu nek li mak jangale ci walu diine ak walu aada. Li mak jangale ci walu diine ak walu aada yi nga xamne ñom lañu gën tagate ndaw ñi ci walu pecc. Le point focal.net, l'info qui vous rassemble. Le point focal.net, l'info qui vous rassemble.